daana toog mag ñi ne daana toog ba mu yàgg mu ne dégg ngeen ko waaw dégg naa ko dégg ngeen ko mag ñi ni ko Fall bisimilah jàmm lu ñuy dégg mu ne doom tëx baaxul da ngeen a tëx déggu la li ma yàllay wax bëgg nañ koo xam de Fall mu ne yàlla nee na man maam Saliou Fall ku ma xam ki ma xam ku ko xam kookee ku ko xam ba muy juróom-ñaari jamono dina dugg àjjana kenn du ko lijjanti ndeysaan waaw kooku maqaamam kayo woon mu ni dégg ngeen ko lu ngeen di jooy ñu ne ko jinne yi lañ dégg mu ñuy jooy ni Sam Aroussine dafay jóge mu ne jógewu fi de Sam Aroussine mu ndaw mi moo faatu Sam Aroussine mu mag ma jógewu fi ndax juróom benn junni at a ngi nii mu ngi dund ba léegi daal ni sama taalibe maa ko tarbiyee juróom-ñaari at Sam Aroussine mu mag ma daal ni mag la lool waaye maa ko mag doom kon xam ngeen maam Saliou du gone de ku ni Sam Aroussine def na fi juróom benn junni at jinne ju mag jooju biñ doon jooy du moom ba ndaw biñ ko tuddee moo faatu daal ni juróom benn junni at dund na ko doom maag moom ba ca Màkka la woon maa ko tarbiyee juróom-ñaari at maay sëriñam daal ni waaye doom maa ko mag de mag la waaye maa ko mag kon maam Saliou Fall kenn xamut lu mu doon ma wax la ni kon dafa teel a jaayante topp Serigne Touba Serigne bi boole koog maam Ibrahima Sarr Njaañ mu topp ko ci ndigalu Serigne Touba ba am na ngërëmam jaxasoog moom loolu wax naa la ni la doomam ji mu ko may di maam Aminata Sarr moom la daan batale mbiru jinne yi ak ku rab jàpp ñaare moo lay faj maam Saliou Fall bu dee ba nga xam ne jàpp na moom lay booleel muy faj am na ci taalibeem yi ku ñuy wax Cheikh Dame Gaye ci moom la mujj a tarbiyewu Baye Dame Gaye ci moom la mujj a tarbiyewu ci maam Saliou Fall daa mënoon alxuraan loolu te mën koo bind nee na maam Saliou Fall woo ko bis jox ko mu ndékki ba suur mu joxoñ ko genn keesam ci biir ni ko daa am liggéey bu ma lay sant génne aw mbind alxuraan jox ko day ba ni ko bindal ma lépp mu toog bind ko ba mu àgg maam Saliou Fall di xool mbind mi daal ni bisimilah jàmm daal ni mbind mi rafet na yow kaatib nga kat daal ni ko alxuraan dama amatul jot ji léegi waaye akama koo bëgg di jàng fu ma toll li tax amatuma jot ji léegi pour di ko mën a tiim mooy saa su ma ko tiimee araf wu nekk daf may wax li taxoon nu wàcce ko wax ma secret yi yàlla denc ci biir ak li muy faj ni ko Dame Gaye xanaa xamoo ni su ma tàbbee ci àll man maam Saliou Fall xobu garab yi bu dee damay wax lan moo ko tax a jug lu muy faj ci nit ci jàngoro su ma duggee ci àll garab yépp dañ may wax tur wi ñuy sàbbaale wax ma secret yi ne ci ñoom ak li ñuy faj ci doomu aadama. feneen ni sëñ Touba moo ko tuddee woon docteuru l'islam. moo nekkoon docteuru l'islam. dinaa ci ñëw. ni ko aayab alxuraan bu ma tiim. aaya bi wax ma lan mooy secret ak lu muy faj. dañuy wax ak man ni ma koy dégg ma jàpp ñëpp a ngi koy dégg. kooku mooy maam Saliou Fall ko dem ba nga xam ni bu tiimee alxuraan araf bu ne wax ko li ko tax a jug ak li muy faj. bu duggee ci àll garab yi wax ko li ñu mën a faj ci doomu aadama ci xeetu jàngoro yépp bu ñu takkee ab dof andil ko ku jaaxali mbokkam mu ni yeewi leen na dox ci suufu Daarul Xafoor rek def fi ñeent fukki guddi képp du ma bind dara jox ko suuf see koy faj ndeysaan suufam boo fa tegee tànk dox jàngoro ja nga am tàqalikook moom gis nga teen ba mu fa defar di jàjji Faal teenam ba teen boobee guddik tam xarit gu jot nee na maawu zam-zam ba ngeen di dem ca Màkka sunu borom dama koy waral mu feeñ sama teen bii ci Daarul Xafoor dañuy xëttaloo lu fi waaye fas am ko moo tax ñi xam dëgg Daarul Xafoor dañuy jëfandikoo ndox moomu sëñ Abdul Qadir imam doomi Sëriñ Tuuba bu ma saana wàcc Daarul Xafoor dañ da baal ma summi dàll yi ndax warmaal bërëb bi ndax xam li fi nekk ndeysaan nit toog na ci wetu sëñ Abdul Ahad ni ko Daarul Xafoor lay laaj fu mu féete dañ maa wax diggante Tuuba ak Njaaréem sëñ Abdul Ahad ni ko li nga def wóorul de ku xamoon li nekk Daarul Xafoor dootoo fa gëj faaw nga fay baagante ndax la nekk Daarul Xafoor Daarul Xafoor gi nga xam fa lañu war a màggale nisfu Saabaan mu tolloog bisub màggalu maam Cerno te Sëriñ Fallu joxe ndigal ci màggal Sëriñ Fallu ko joxe ni rakki Sëriñ Tuuba ak rakki maam Seex Ibra Faal war nañoo daje bis ku ci des sa mag da laa gërëm maam Cerno mooy rakki Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba gërëmal boppam Cerno maam Saliou Fall di rakki maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall gërëmal boppam maam Saliou mu ne war nañoo daje bis ci nisfu Saabaan ñu ko fay màggal dëkk boobee 1919 la maam Saliou Fall am ndigal ci sëriñ bi ànd ak soxnaam tudd soxna maam Binta Luum dikk fa goral si ko boppam ginnaaw bi mu yebal fa les années 20
taawam ba maam Modou Saliou Fall. ku garaaw a ngoog. moo nekkoon kër Ngalgu ginnaaw bi la ñëw. maam Modou Saliou Fall mooy premier xalifa maam Saliou Fall. 43 ba 1959 la wàcc liggéey. maam Modou.